Shani, jeg er stress, Rekna. Jeg er stress. Hvorfor er du der knærer ned i stress? Hvem er begge jeg også i går? Ah, du man har mig kan må gå væk. Her er kirest og biler dem. Må få kunne få indel må få tegel må få børste hvor kan man tage dem? Må nu massa. Hvor kan du få begge må begge lad? Læg mig nogen af ujo. Nogen? Nogen af ujo mon. Hvad du må amje? Ana gora wuje fi na amé nak mi min xamuma quoi comprendre ma ñu indi ma ni sa way euma keuy indali wu ma deureum bu may tiddi dé yow da nga fogné tay sa copain bu ma ngabo mu intéressé ba bu ma doxane du ko nangu may ki nangu kena deguma la wa ba nga deug bayma la la dara ah dé nga dogu ci sobé nank ci de tiayen pour semaine bi wala pour deux jours rek ba nekuma Dakar dirima bu fekk ma fi dañ li comprendre li fi memo serigne xamuñu dara li ligey mo munu la hein la mo yu ayda ya manewon gennel sara biscuit nen dalu tiara Sama mu jibital nama abon rek la bëgg bëgg al ci ne